wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. kon sëriñ Abou nu ngi leen di sant bu baax ci leeral gi, di sant sëñ bi ci commentaire boobu mu ci dolli, di nuyu bokk yi di leen ziar. kon daanaka ni mu ko leeralee mat na sëkk. dañoo sàkk woon bu waxtaanee ci xidma ba noppi man ma indi ci ay leeral ci ni ci sëriñ Saliou doxe ci wàllu liggéey boobu. sëriñ bi ab liggéeyam dafa am lu mu jiital lu am solo nag muy liggéey ak jaamu yàlla ñu bokk benn taxawaay bu ñu taxaw, dañu cee soxla pas-pas. pas-pas bi mooy li ci jiitu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim jëkk a lijjanti ci nit ñi mooy bëgg ñu am pas-pas ci yàlla, di def ngir yàlla, li ngay def nii nga di ci sàkku yoolub yàlla ëllëg. loolu yi mooy lim jëkk a saxal ci xoli saxaaba yi ba ñu dund ko ba noppi doog a mën a taxawal lu ñu taxawal. te ginnaaw bu mu saxalee pas-pas boobu ci seeni xol ba ñu dund ko, lépp lu ñu waroon a taxawal ci àdduna taxawal nañ ko ba taxawal lu ko ëpp. kon day mel ni nit ki bala moo mën a taxawal àdduna sax day fekk mu taxawal diine ba noppi mu am pas-pas. ñaari kër la muy àddina ak alaaxira. àdduna bu fekkee ni sa bëgg-bëgg yépp ci àdduna leem doo ci àgg ca dayoo ba nga soxla, waaye ni nit ki tëb àdduna bëgg-bëggam bépp mu aj ko ca ëllëg, maanaam bu àdduna dajaloo ci kanam du ko yëg mooy tam. loolu moo waral ñaare nitu yàlla ki am pas-pas te yàlla képp tax ko jóg, gis-gisam dafa tëb àdduna. loolu moo waral àdduna dana daje ci kanamam sax te du ko yëg. ñaareel ba it yonente bi daan wax ni mal faqra axsha aleykum, tiituma ci yéen ak ñàkk, walakin axsha an tubsata aleykum dunya kama busitat ala alladina min qablikum fatanafasuha kama tanafasuha fatuhlikakum kama ahlakathum. yonente bi li daan wax mooy tiituma ci yéen ak ñàkk, waaye li may tiit mooy ñu xëpp leen àdduna ngeen dem ba jëkkantee ko na ko ña leen jiitu jëkkantee woon, te bu boobaa dana leen alag na mu alagee woon ñooñu. jamono bu ne def daan fa dëddu àdduna di ko dugal ci xoli saxaaba yi ñuy yëngutu ngir ëllëg. kooki dëddu àdduna mooy dem ba bu ñu ko dénkee àdduna mu man koo teg ci aw yoon. waaye nit ki bu fekkee ne léegi dafa jiite nit ñi, moo xam ab président la mbaa mu doon ab ministère mbaa mu doon lu mën a doon, te gën leen a bëgg àdduna, bu yaxee lii dal suñu réew yi, te mooy nit ku dem bañ dénk ko am réew, la muy xante woo lépp mooy fëkk alali réew mi dem dénkaan ñu ko ci biti ngir di xalaat ni ëllëg li si biir dinaa fi jógee su ma fi jógee dem lijjanti ci sama bopp. moo tax daan yar saxaaba yi ci ak dëddu àdduna. Umar ibn Xattaab àggoon na ci bi mu nekkee amirul muminin am na tawat bu ko dal, ñu ne ko lem baax na ci, mu laajte ñu ne ko baytul maal de am na fa benn bidongu lem bu fa nekk. waaye ba mu ko daataan jël dafa taxaw ci mimbar bi wax ak jullit yi ni leen damaa am tawat ju ma dal, ñu xamal ma ni ma baytul maal am na bidongu lem bu fa nekk, may sàkku ci yéen digal, bu ngeen ma ko mayee ma jël ko, bu ngeen ma ko mayut ci seen alal ñu jox ko ci ndigal mu doon ko jël. maanaam nag ñu mel noonu nii ñoo mën a téye àdduna, ñoo mën a jiite nit ñi, ñoo mën a saytu lépp. moo tax lu am solo la ñu xam ni jaamu yàlla di liggéey lu mu ci doon, maanaam pas-pas ngir sàkku ngërëmu yàlla ëllëg moo ci war a jiitu nga doog a mën a taxawal dara. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee foofu rek la jaar. dafa wax ni sama jaamu yàlla jaamuwuma ko ngir bëgg àdduna, jaamuwuma ko ngir sàkku dara ci yàlla. walam azal abuduhu ta'zima, musuma dañ di jaamu yàlla waaye màggal ko képp tax ma di ko jaamu nag du leen. delluwaat ni liy jalabta wa dafa'ta anni maxtarta li wal haksa yaadal man ni. sunu borom daf maa digal ma nekk ci ndigal loolu di ko def ba mu seet lam ma tànnal mu andil ma ko, lam ma tànnalu ti moo ma ko jañal, waaye man xëccuma jañu ma. wa lastu daa daf'in wala sa jalbi, muy xëccuma jañu ma, waaye dafa seet li sunu borom bëgg mu nekk ca digg ba sunu borom lu muy xëcc moo ko koy xëccal, lu mu koy dàqal moo ko koy dàqal, waaye mu xëccut jën. liggéeyal gi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it lam ci wax mooy lam yujibil xidmata xubbul asjadi bal xubb man ju'ila nuura sujjadi.
liggéeyalu ma yonente bi ngir bëgg wurus ak xaalis waaye ak cofeel képp moo tax ma di ko liggéeyal bëgg ko del wax ni daani li ixdaami nabi xubbu daatihi li tax may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy bëgg jëmm ja del wax ni daani ila matxi nabi xubbu daatihi li tax may tagg yonente bi du dara lu weesu bëgg jëmm ji kon léegi loolu won nañu ne nit ki pas-pas lay lal rek muy am bëgg-bëgg bu mu bëgg bu kawee adduna bu boobaa adduna mii ni kër ni këpp ci kawam jubluwoo ko téyu ko xëccu ko waaye mbirum suñu borom la te mooy loolu yonent bi sa waxoon ni saa bu muy nekkee ci li nga war a nekk adduna ci boppam mooy ñëw fekk si la am na xadis boo xam dafa wax ni man kaana hammuhu dunya man kaana hammuhu al axira jamaa allahu samlahu wa jaala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxim képp koo xam ni ëllëg mooy sa ite suñ borom dana fab sam koom def ko ci sa xol te adduna dana forcé wu ñëwal la waaye nag boo man kaana hammuhu dunya farraqa allahu amrahu wa jaala faqrahu bayna aynayhi wa lam yatihi min addunya illa ma kutiba lahu képp koo xam nag adduna la ñor suñ borom dana tasaare say mbir fu ne mu def fa dara nga war ko faa fekki mu def sa ñàkk ci sa kanam foo toll di tiit ak jàq te du tax nga am ci adduna lu dul la suñ borom bindul moo tax pas-pas lañ soxla pas-pas bu dëggu diggante nit ki ak borom ak bëgg ëllëg maanaam ni suñu borom woyefale di adduna nga woyefale ko dig jëf ngir ëllëg loolu mooy tax nga mën a jëf sa diggante sa borom mën a jëf sa diggante say morom sa jëf ji ngay jëf di sell waaye li fekk pas-pas boobu amul rek booy xëccoo ñoom adduna mu xëccoo képp lay daal tekki Sëriñ Tuubaa liggéey daf ko daan tomb ñetti tomb daan wax ne liggéeyal yàlla jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla bokkuñ jaamu yàlla mooy li sunu borom farataal ci yow muy julli yi juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj ak yu ni demee loolu loo ci def sunu borom fab na pay gi teg ne mooy man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha mooy yooyu moom benn boo ci def mu fay la fukk loolu mooy jaamu yàlla waaye topp yàlla mooy nawaafil yi ngay def ginnaaw bu farate yi jàlle naafile yooyu nit dana ci dugg di ci dem ba suñu borom nee na ñett yooyu muy jaamu yàlla ak liggéey yàlla ak topp yàlla moo tax yàlla indi jazaa'u ak ajru ak sawaabu mu wax ni topp yàlla mooy nawaafil yi ngay def ginnaaw bu farate yi jàlle mën nga cee nekk di ci nekk ba am cër bu ne ci suñu borom mu wax ni léegi sawaabu mooy sawabu rek léegi nit ki jaamu yàlla jaam bit nangoo topp ab sangam ba sang ba gërëm ko summi mbubbam solal ko loolu mooy cër bi ngay gis nit yàlla di ko am ci yàlla di ko am ci nguuru yàlla daal ni liggéeyal yàlla nag bu dee jaamu yàlla benn boo def ñu fay la ci fukk topp yàlla mën nañ laa fay ba juróom-ñaar téeméer daal ni liggéeyal yàlla nag ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoo ak ñoom di leen dimbale ci seeni bëgg-bëgg lor ya ñu lay lor nga di ko muñ loolu la ca suñu borom di fayee ab jaamu mooy innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab loolu moom amutub lim kon mooy li gën a diis mooy li gën a ëpp ab yool ci ñett yooyu ñu doon wax léegi sëriñ bi nekkoon ci loolu sëriñ Saaliwu ab liggéeyam moom daf ko jëme woon ci yar gone yi ku ne xam na ni jaxasoog ay mag yu ànd ak seenum xel xam fa ñu jëm moo gën a yomb ci jaxasoog ay gone yoo xam ne xamaguñ li ñuy def te nga bëgg leen ko bëggloo nga bëgg leen xamal lu baax bëgg ñu bëgg ko coono bu nekk ci biir mais kon mi ngi ko jëme woon ci yar gone yi ak di leen dundal di leen woddu di leen faj ndax dund bi man de daara jëma nekkoon képp muy Touba Xelkom sëñ bi laaj na ma benn bis ne ma ñaata nga yor ci aw nit ma ne ko yor naa lu mat 4 téeméer mun ma kon deel sóolu bërigo bis bu set téeméeri kilo yoo xam dañ koy añe ba noppi di xaar reer yeneen daara yi ci des li ma dem ko ndax mat na 20 fukki daara ak nangam waaye jenn daara ji ma nekkoon bis bu set bërigo danañ ko añe di xaar reer moo léegi nag paj ma ordonnance bu ñu bind mu jënd ko boole ko def fa ab centre de santé ngir sàmm seen wér gi yaram te loolu boroom xam-xam yi tarbiya yi dañuy wax ni nit ñetti éléments yooyu ñoo ko composé mu yaram la akum xel akuk ruu ñett yépp sëñ bi fab ko dugal ko ci biir daara ji yaram bi dana ci taxaw kem kàttanam ruu gi dina ci taxaw kem kàttanam ci wàllu jaamu yàlla xel mi dina ci taxaw kem kàttanam ci wàllu jàng muy ku toll ci jàng alxuraan danañ ko jàngal ka toll ci jàng xam-xam ñu di ko jàngal xam-xam
kon loolu maanaam façon tarbiya bu ma sëkk la boo xamante ne mi ngi woon ci biir dara nit ñi tarbiya aw yaram it jàpp ni sport la war a doon mbaa ngay daw mbaa ngay cëpp-cëppi moom day indi matériel teg matériel boobu boo ci liggéeyee ba éner boo wàccee maanaam saw yaram nu mu war a tàggatoo dina ko tàggatoo kon dafay tàggat yaram bi ci luy amal njariñ nit ki amal ko société mu boole ci yërmande ju mat sëkk benn bis damay waxtaan ak moom ne ko man de dama doon nattale maanaam li ñuy dépensé ci tool yi ma ne ko dama doon wax ni bu fekkoon ne lii nga ciy def nit kuy wut àdduna ko doon def bu ko defee benn yoon du ko ñaareel daal di ne ko léegi dama nattale ni bu fekkoon ne léegi dañoo toll ci dëjji ëkk nga yebal sëñ Mudu Amin te mu war koo dëjj si moom mu xool la mu fiy fere ci wàllu ci gasoil yeeg ak dund bañ fay dundee bu fekkoon ni nit ku ne dañu koy fay ñu xool meññeefal ba ñu ko war a jox ma ne ko loolu bu doon nit ku wut àdduna moom loolu lay jëkk bind xool lam ca ñàkk mu dëdd ko teg ne buñ tolloo ci liggéey benn tracteur bu ne ñeenti nit a ko war a yor ñu xool diir bi ñuy liggéey léegi la ñuy fere la ñuy def ci tracteur bi ci ay gasoil ak fere yañ ay aju ci ñoom bu doon koy wut àdduna loolu daf koy day bind fere yépp teg ñu dem ba mbay mi noppi bu noppee bu ñu koy deqi nga woo sëñ Béthio mu ñëw ngir dajale si ko benn tracteur bu ne ñeent fukki nit ñoo ko war a dajaleel léegi ñu bind moom itam lañ fa fere ci ay gasoil ak dund ba ak meññeefal bind ko teg mu ne ma waaw ma ne ko bu ñu noppee nga woo sëñ Mbàkke Soxna mu ñëw war ko bàcc si léegi moom itam ñu xool la ca aju lépp ci ay fere ñu bind ko bi ma ko waxee dañu ma waxuma la ñoom ñëpp waaye kenn ku ne ci ñoom la mu fay fere mu ëpp la fay génn ñu xamee ci ni kon ndeke am na leneen lu ko taxoon a jóg lu dul àdduna mu leer nañ kenn ku ne ci ñoom la mu fay fere moo ëpp dafay génn loolu la ma ci daal tegal ci saasi ci liggéey bu mu daan liggéey ci nit ñi Serigne Souhaïbou bu joxoon na ko ay gone ci luy ci 83 waaye dañoo wax ni moom ci jëm boppam moo ko ni sa gone yii dama bëgg nga jox ma ci lu ma téeméer ma liggéey yàlla li ci Serigne Touba loolu moo war a doon Serigne Souhaïbou bu yëkkati lu ëpp sax téeméer gone jox ko waaye ba mu ko joxee it dafa jël benn daara ña fa nekkoon mu tuxal leen bàyyi fa jëwriñ ju leen di woon aw yoon bàyyi fa matériel bi lañ jëkk a liggéey wax nañu ne mat na fukki million ak nangam mu ak téeméer bërigo dugub mu yëkkati ko teg ko jox ko Serigne Souhaïbou ànd ak moom noonu nag lu ñu fa liggéey mu yëkkati ko jox ko ba ni fi Serigne Souhaïbou bu jógee la muy liggéeyee daf koy fab di ko jox njaboot gi di ko jox njabootu Serigne Souhaïbou mu daan jëfandikoo li sëriñ bi wax ci wàllu yërmande ne tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir yoonu teggin mooy yërëm gone ba mel ni ndeyam ak baayam weg mag ba mel ni sa baay bi la jur sa moroom nga jàppe ko ni sa jëmmi bopp sëñ bi da daan wax gone ñi ko nekkal ci daara yi di ko yaral di leen wax ni leen gone gi bu leen ko yar ci ak noteel na ngeen ko yar ci Pastef daal di wax ndax gone gi boo koy jàngal mbaa nga di ko yar jàppee ko ni sa rakk ji nga bokkal ndey ak baay dana la jàppee ni magam jëm bokkal ndey ak baay te boobaa day am ci yow kersa ba loo ko def la dana ko def waaye façon yarin boobu la bokkoon daan bañ koy yare ci ak noteel mu jëfandikoo ko wàllu sàmm leen ci seen wér-gi-yaram it maa ngi fàttaliku benn bis mu yebal ay nit ci daara ji ñoom bañ ñëwee dañ ne ma sëñ bi nee na dafa seetlu bi mu fi mujjee ñëw bi ko gone yi waree am na xet gu naqari gu doon génne ci ñoom goo xam ne jamono weesu na foofu mu bëggoon ngeen di leen taxaw ñuy set bu fekkee ne lu aju ci ay yére la mbaa ay saabu yét nañu ko koy wax mu di ko jënd waaye bu ñu leen bàyyee ti ñuy tilim kon kooku yi mu daan bàyyi xel bari na mu xamit la fa nekk ci ay coono ak muñ xam na ni loolu yi aaya bi wax ni innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri hisaabin benn bis dama faa ñëw mu ne ma yéen a nga fay muñ rek nan la ko wax ma ne ko afin tool noo ngi bëgg a ak jamarta ba sant bu wér-wér nag mu ne ma noonu de noo ngi sant waaye yéen li ñu leen def la dafa metti lool noonu nii la ma ko waxee la ca desit mooy liggéey lii mu tudd ci liggéey yaatal liggéey bi mu doon liggéey li donga yi liggéey dafa bokk maanaam jotewut ak li mbooloo mi di dajale di ko indil bokkut ak liggéey boppam moom waaye jamono mu jënd ceeb bu bari donga yi noonu ñu gise ko ni sëñ bi nee na dafa bëgg
dundub donge yi mel ni dundub nit ñi ndax dem bi dafa bari ma dem di ci waxtaan ak moom di ko wax ne ko donge yi di ñu ngi sant lool ci ceeb bi nga leen jëndal mu daal ne ma sax sallaaw teguma ko ci bakkan ak dara damaa gis ni asaka ji may génne su ma leen ko doon jox mën na leen a bañ a daj ñoom ñëpp te su ma ko jëndee ab ceeb mu bégloo leen te sëriñ bi daana fa asaka yi ñiy tarbiyewu di leen ko dundale te moom lu mu def ci yoon wi aw yoon la ci daa ma foofu donc laa ko teg te lii sama moroom taalibe yi indi jël ko di leen ko dundale sama xel da ko nanguwul nga xam ne jamono bu ne am na sell gu muy doxe aku settantal aku bàyyi xel goo xam ne maanaam ku jaxasoo te moom dëgg-dëgg sax doo ko xam li moroom taalibe yi indi du ko jël di leen ko dundale léegi la ñuy liggéey da koy fab dugaleel leen ko ci biir liggéey bi Sëñ Tuubaa léegi la mu leen di dundale asaka lay doon yoo xam ne léegi sañ nañ koo lekk ndax sëñ bi moom bi daana ko def loolu Saliou jiite nee na dañ faa toog moo ku ñuy wax Saliou Ndiaye di am lu ñuy topp fan yu bari mu woo leen ni leen lii ma leen di bëgg a wax ne dama leen bëgg a laabire ni leen fan yëpp yéen a ngi fi nekk di topp loo xam ne xaalis koy lijjanti te mënta am te ngeen gis lépp di dugg ko génn nii daal di leen sëriñ Xamsatu dafa nekkoon ci kër gu mag gi këram doy waar lool ba noppi lépp di dugg ak a génn sëñ bi woo ko ba ñëw mu ne ko Amsatu da nga jaaxle ndax na kër ga demee ak lii ngay gis muy dugg ak génn mu ne ko waaw mu ne ko lii nga fi gis li muy bari bari tuuti laa ci sañ a jëfandikoo te tuuti la lee ma ci sañ a jëfandikoo ca laa bëgg nga di jëfandikoo yow mii sëñ bi nag daal di wax ñoo ñi ni la nag loolee nag moo fi jógul ba fii nu toll nii li yëf yi bari li ma ci sañ a jëfandikoo bariwul te la ma ci sañ a jëfandikoo laa bëgg sama daal yooyu di ci jëfandikoo loolu jikko la joo xamante ni maanaam nit mën naa jaxasoo ku koy daan rek sax mënoo ko xam waaw muy téye gum téye lépp di ñëw mu di ko téye lu ci ne muy xool fa mu war a dugg mu di ko fa dugal ba ci lim mujj dajale defare ko ay godron noonu téye na ko lu yàgg di xalaat naan man di xaalis Sëñ Tuubaa bi nekk sama loxo xaw ma nu ma koy def waaw ba suñu borom won ko yoonu loo xam ni bu ko ca defee dafay jariñ société bépp mu dugal ko ci kon kooku jàngal na nit ñi nu ñuy ànd ak yàlla jàngal na nit ñi nu ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa jàngal na nit ñi nu ñuy liggéeyale sa mbokkum taalibe bi waaw ndax li mu dajale lépp ne daf ko delluwaat ci ñoom ba noppi nag daal di liibar moom diggante ma borom kon loolu am njàngale moo xamante ni lu mat di bàyyi xel la ci njàngum Sëriñ Saliou lu mat di bàyyi xel la ci wàllu yërmande ji nga xamante ne amoon na ko ci nit ñi lu mat di bàyyi xel la ñuy di xool ñu jariñe nit ñi rek ba noppi te féete yàlla ñun loolu ci la nekkoon moom la jàngale woon moom la daan dund loolu yi ay tomb yu tuuti la ci liñ ca xam te lañ ca xamutu ko ëpp téeméer yoon léegi waaye nag da di ñaari donte benn tomb la buñ ci xalaat sax xool étudier ko ba mën koo jariñoo sax léegi loolu mën na noo amal njëriñ jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu